sahli fupanga tamin iyo to ka jigna solo ref imam khoyit sahli fupanga tamin making armelke bambani ke opo men assalamu alaikum iyo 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 amin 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 sakir toro ko rekata jere jef kontana ma bax yo taxli fop avec ndika fofi avec ndika fofi avec gars ndika ma ndik 10% bisi fo puisque d'accord ko ndiki ken a mobilisation fe ge ona xay xawa go ba to nyaax win wi andone te ndé bahambani ke dal ten refu ye fa dang gum no to ge accord ko jaw juudu len ayo ba bolen nda ndok webo len ha imbi ya nga ndok il est dieu fiora kan fo pakhé garawé boy mok ya sam rogu yalla butla den rogu yalla fiana den sutura fiana den khoudou ni ko kina wa dana den ya sam rogu yalla ko matanda no ngouten dara jey nabi mustafa imma da ñal nek den ya sam imma din ban to bal li nga xal la to ko gendu min way rogam be kena in dépasse poste kayin boy mbagu tonta yam ken mo tadu dina de iyo yam ko len allah akbar khalata dépasse ha iyo da poste kembe daga da xale xana mut de ya sam roga fi yene jere jere iyo ndigne u ñaan ndigne indokuna iyo waaw ndigne indokuna de iyo rog jegu fole ten iyo ndiek akki rog jegu il aussi ak jek fop ya sam te faxandi ya sam te faxandi a faxanda nga ya sam mu doxi dana jey nabi mustafa wo aussi keke via ya sam ba jal ten perte mamou ya sam ba jal ten perte mamou ya sam ba uyak to ba uyakom dara jey nabi mustafa e kontana wono de ma ko kontana bo na wono dara ke de nga pam iya ino simala iya ka ye ngede na go god fofu ka ngel jo ka ngel ade ma ko la le bagni nanu nyana ne lu mbak de iya wot fofu Koli, en tant que coureur rouge, en tant que coureur rouge, nous avons un rôle à regarder le coureur rouge. Avec Androné de Na Njala, Nawalu, pour vous, pour le Mbou, Khaï aussi, et Tombe, et Ngorid qui Androné de Armel, qui votre mot à dire par rapport à ça, pour ceux qui nous suivent. Ambiati, wadou ki ñal fa rek kon ko ki ñem bor meen te bo nga ci pa ga ci pa xal par am bu do ki lo ki ne fiato rek iyo iyo ya ñu ko dal ci social ñu ñem bor borom ngat ak ta nga bi ta tag ma ko nga ñal de wallahi ñu mo ñu bor ko lo da ko ñu bi ak sport fe amin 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 amin